ndax jëf moom léeg-léeg ginnaaw day lu ñuy gis ñu baree bari danañ ci sawar, waaye bu dee bàyyi moom dëggu rekk moo koy taxa def. kon ñaari tànk yooyu nga xam ne mooy topp te mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy li nga xam ne moo jiitu ci li war ci ab jullit. loole nag la cay dimbali nit ki mu amuk ràññee, amuk xam lañ ko digal, xam lañ ko tere. moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ne lu ma leen tere na ngeen ko moytu, lu ma leen digal na ngeen ca def la ngeen man. maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu wa maa amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. loole ñu dégg ci ab sew-sew, ndax yonent bi bu ne lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, kon tere moom duñ ko xaajale. doone liñ ma tere mën na ma bàyyi lii waaye lii mënuma koo bàyyi, kon lu ñu la tere danga ko war a bàyyi lépp. lañu la digal nag moom day am la nga ca man nga def ko, la nga ca mënut boo ko yéenee yéene jëna na ko mottali. moo tax mu ne fa'tu minhu mastata'tum, lu ma leen digal na ngeen ca def la ngeen man. moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ne nit ki ak ngëmam du mën a mat feek demul ba su sama ndigal jibee mu ne fa tegg la ko bakkanam digal ak la ko bànnee xam digal wóoye sama ndigal. laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi. saa boo demee ba nga xam ne sa bakkan moom la yàlla bëgg lay bëgg, la yonent bi bëgg lay bëgg, bu boobaa sa ngëm ci lay doog a mate. moo taxoon suñu boroom subhaanahu wa taala di ñu wax ne lu leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam indil na ngeen ko jël, lum leen tere na ngeen ko bàyyi. wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di leeral ci dénkaanem bu am solo boobu ci di fatxul mannaan di wax ne al ibaadatu shatraani, nee na jaamu yàlla ñaari xaaj la. chatru liktisaabi wa chatru lijtinaabi, mooy xaaj bi mooy jëfe ak fàggu, waaye beneen xaaj bi mooy moytandu ko ak teet. fàggu gi nag nee na mooy jëfi topp yépp nga di ko def. teet gi nag moytandiku gi ne mooy lépp loo xam ne ak mooy yàlla la, lépp loo xam ne ay ñaawteef la nga moytu ko. nee na loolu nag mooy at taqwa gi firi ragal yàlla. waaye nag nee na jullit bi gën a góor-góorlu ci moytu moo gën a mucc ci moom, moo gën a yéwén ci moom, moo gën a tedd, moo gën. ndax bàyyi ku koy def rekk jëf dina la yomb, waaye boo boolee di jëf ak di bañ a bàyyi liñ la tere it lu ci baree bari ci say ñaawteef day lekk say jëf yu baax. moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne ci dénkaane boobu